sëñ Mansour Diouf mu mel ni projet Touba ci kanam dégg nga ko ci dëkk bu sell bi di Touba. ñu gis ne am nga taxawaay bu am solo ci réew mi ñuy laaj ba xam ndax dugal nga ci sa loxo ak sa xalaat wala yaa ngi xalaat noo leen jàppalee. Touba ci kanam yëg naa ko comme ni ko ñëpp yëgee mais du caag ni ñëw nañ ci man def ay démarches ak nanga mais soxlawu ko xam nga dëkk moom boo fi dëkkee lu baax di fi dox su dee am nga ci pexe xalaat da nga koy def maa ngi xalaat nan laay def ba contribuer ci mais pour loolu il faut ma jege ku mel ni sëñ Abibou wala kenn gis ko pour mu expliquer ma ndax xam nga ñun moom ni ñu jàngee mooy doo dugg rek nii ci loxo da ngay dem laaj ba mu expliquer la nga xool yow lan nga ci mën a jàppee nga jàpp ko ci mais du soxlawul ñoom ñuy ñëw ci man ndax dëkk boo ci bokkee moom lu baax bu fa ñëwee rek da nga cee war a jàpp rawatina lu jëm ci liggéeyu sëñ Touba muy idée boo xam ne rafetlu naa ko trop doon na baax trop nag mairie bi ak état bi approprié wu ko gis nga quand l'initiative vient spontanément mooy nga xam ne yow état yaa war a def lii mais defoo ko wala yaa ngi koy defee noo xam ni population bi xeeb nañ ko ba xalaatal seen bopp wala xeebuñu ko mais bëgg nañ cee jàpp ba xalaat leneen lu ñu ci bëgg a jàppee da ngay dem vers ñoom man maa ngi suggérer état bu dee defu ko ba pare ñu dem vers sëñ Abibou ak équipe am pour xool lii mu bëgg a développer lan la est-ce que baax na ci dëkk bi nan la jëmee est-ce que ànd na dugg na ci cadre li état bëggoon a def te mënu ko et cetera état mu xool nan la leen di encadrer ba mu rafet ba baax ba jëm kaw parce que boobaa état da ciy noppalu dong mais doo leen bàyyi rek ñu nekk ci lu leen defee ko ni ñu ko bëggee xëy na mun na am ay manquement xëy na mun na am ay insuffisance parce que am na ci domaine yoo xam du seen domaine du seen nangam donc boo ci doon lancé appel balaa man sama bopp état bi laay njëkk a lancé appel mu jege ku mel ne sëñ Abibou ak ñi mu àndal ma xam ko bu baax xam ay capacité am ak xam léppam surtout sëñ Touba doomu sëñ Fallou mais ku xam àddina la ndax fu ne dugg na fa je sais que état bu ko te bëri na nag ñu mel ni moom ci Touba ñoo xam ne état bi daf leen war di jege ñoo xam ne ñu ngi fi ni nem di sol seen i percal seen i bloc yor seen course ci dox nii fekk loo teg ci àddina rek ñoo la ko gën a xam géographie histoire mathématique philosophie lépp ñoo la ko gën a am ñooñu da nga leen di woo di gisee ak ñoom du soxla sax nga leen di fay dañu xam ñu jox la ko te am na fi ndax boo jegee ku mel ne sëñ Abdou borom dër bi defe naa ne njabootam ku bëgg agriculture war nga leen a mën a jege pour ñu jox la au moins expérience su sëñ Abdou borom donte ñoom doonu ñooy agriculteur ku mel ne sëñ Cheikh Saliou pareil ku ne xam ne ne c'est un grand agriculteur donc état bi waroon na koy jige ne ko sëñ bi nan lay def lan nga yaakaar ni bu ma ko defee dinaa am autosuffisance alimentaire loolu rek nga déglu ko et cetera boo jëlee ku mel ne sëñ Ahmad Badawi qui est un industriel créé usine ndoxam usine nangam ma laaj la nooy def nan laa la mun a accompagner pas accompagner la pour yow sa usine yokku nga gagné wala nangam mais pour nan laa koy yaatale ci Sénégal dugal ko ci politique boo xam ñëpp dinañ ci mën a jariñu donc moo tax man la loolu laa ci xalaat